N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. CST Design maa leen di bëgg di leen char tey damay ñëw ci vidéo bu gàtt balaa may dem ci vidéo yi naka la ñuy daggee photo Pixar ak naka ngay dindee image bi nekk ci ginnaaw photo bi ak photo bi boo ko daggee ba pare fan ngay dem pour fekkaat ko pour mën ko utiliser sans ngay ñëwaat di ko dagg. Ok li ngay dugg li ngay choisir ba pare nga ñëw ci photo bi ñu choisir photo avant bi. fii la ñuy daggee photo bi mën ngaa bës ni bu fekkee am nga connexion nga koy doxal su fekkee am nga connexion ngay ñëw fii nga dagg photo bi nga ok dagg des fois photo dagg bi mooy gën a rafet ka bi sax lii rek moo ci am photo def nii ok c'est bon ñu xool nopp bi des na ok yii bu la neexee mën nga woo dindi weex-weex yi comme que damay wane rek du ma jaral may nekk di rey sama temps foofu ok léegi photo bu ñëwee nii soo bëggee dara du nekk ci ginnaaw da nga koy enregistré naa photo bi ba pare léegi xaaral ma changé couleur bi damay jël photo bi soo bëggee changé couleur bi bu neex mën nga def nii waaw fii la ajouter nga jël couleur bu la neex ok photo avant bi ma daggoon sànq ma dem jëli photo bi xool asbile daxanaa ok léegi gis nga photo bi saa yoo ñëwee ni lay mel encore léegi photo bi tamit dafay nekk fii encore moo ko soxla waatee pour ko utiliser fii ngay ñëw moo nekk nii encore ba tey ok jaa ngeen jëf ñu ñëwaat ci yeneen vidéo yi merci. Et comme d'habitude, si cette vidéo vous a plu, n'oubliez pas de mettre un pouce bleu, de vous abonner et d'activer la cloche pour recevoir toutes les notifications et être au courant des prochaines vidéos. À demain!